askan wi joxaguma foofu 7 plat waay. askan wi jox ma 5 yu mujj yi bokk. askan wi waa dolli ma yeneen 5 bokk suuruma de. Badola nga waay laaj nga benn ñu jox la nga laaj ñaar ñu jox la nga bëgg laajaat ñett nul ne peut manger plus de 2 plats consécutifs 2 waaye yërëmal askan wi. Ils sont 14 baby. Référendum article 27 nekk fépp débat wote bi nul ne peut faire plus de 2 mandats tey ñu xëy ngay fooy sa xel di ñu làkki daada di kekkantoog kenkena ku ko tal jën xanaa tu oses briser le pacte tu poses ñu crible le acte fooy nga institution yi dëgg constitution bi feesalal prison yi mais du tee révolution bi répression oppression teg société civile bi pression zéro liberté d'expression même délit d'opinion de presse justice à 2 vitesses jëndal ay patron de presse bëgg bayo ne ña ca des yow laaj nga benn ñu jox la nga fen ñu benn yoon nga laaj ñaar ñu jox la nga fen ñu ñaari yoon nga foxale bëgg laajaat xam ngeen ne du yoon Badola baaxul doo fi ñettee bool bi laaj nga benn ñu jox la nga fen ñu benn yoon nga laaj ñaar ñu jox la nga fen ñu ñaari yoon nga foxale bëgg laajaat xam ngeen ne du yoon Badola baaxul doo fi ñettee bool bi ñëpp yedd nga tëdd ci jikkoy mbaam la jox la tuuti nga jël lépp jikkoy jaam la jàpp ñëpp tëj ci kaso defe ni ndaam la te kin sa tere ñàkk jom bi waay ñu jàpp la fit naa ngi nelaw waay nga ne dinga ko yee ndaw ñeeg seen tollu waay pare nañ pour dee baxu la ngay lay boogi kañ lañ koy fay joxoon nit ñi xëy ba noppi di leen xay say ministre mën a fen ba lu bon ñu taxis fa cultiver la haine ci xeet ak taarix nga joxel dem bu ñu jural musiba gisuma lan ngay lay ba wax ñu jiite waat suba yow laaj nga benn ñu jox la nga fen ñu benn yoon nga laaj ñaar ñu jox la nga fen ñu ñaari yoon nga foxale bëgg laajaat xam ngeen ne du yoon Badola baaxul doo fi ñettee bool bi laaj nga benn ñu jox la nga fen ñu benn yoon nga laaj ñaar ñu jox la nga fen ñu ñaari yoon nga foxale bëgg laajaat xam ngeen ne du yoon Badola baaxul doo fi ñettee bool bi waaji yoo doxeel suñu réew parce que yow bokkatoo waaji yoo doxeel suñu réew parce que yow bokkatoo Badola amul yéena ñëwal fii man ma doy la askan bu fi pumbal la lu mu songu tër na daal la chargeur casque bluetooth ma jaay chargeur casque bluetooth ma jaay écouteur sama gars yi chargeur bluetooth casque ma jaay sama gars yi bluetooth casque chargeur ma jaay. sama waa ji yow du yaa yoroon boutique bu ci bopp kon bi kon yow fii nga mujjee. ah soxna si tubaab yi ñu ngi jaay lépp moo tax boutique yi tëj na table yi ñu doon jaay chinois yi ñu ngi jaay lépp moo tax table yëpp ngir meenu na instant bi maa ngi ci ambulant bi moo tax mu demee nii dëkk bi dafa maki. chargeur ma jaay chargeur ma jaay.